jërë ngeen jëf Ousmane Sonko mi doon kaañoo keroog procureurum Dakar bi ba doon wax naan dafa safadi nee leen ko gis nañu lu ko gën a safadi démb yéenekaay yu bari ñu xëyandool li ñu xëye moo di lajj gi nga xam ne concert casserole ak corneille wata yi ñu wote woon démb lajj na ko ubbi l'Observateur roube national mu di ñaareelu concert casserole gi Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi woote woon démb la ñu ci doon séentu yéenekaay bi nee nañu amuñu ko ndax fu ci mel ni ci Médina l'Observateur nee nañu gis ñu fi dara lu yëngu ca banlieue bu Ndakaaru it la ñu fa seetlu moo di ci ni yaak palaat yaak xotti poti weñ yi génn ñu ca wàññe ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal lañu fa dégg ay bool yu yëngu te ci fitna la mujj intifada gu rëy journal bi nee nañu moo amoon démb ci guddi ca campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru deret ju bari ju fa tuuru kanam yu yàqu ay baaraam yu dagg ay sànnante xeer ak i dóorante kurpañ lu nekk l'Observateur nee nañu dund nañu ko démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru li waral coow li moo di démb dafa tombanteeg étudiants yi cosaano Casamance ñu naan leen ay kékindoo doon feete seen 72 heures association bi ñu nekkoon ca feet ga di feetu lu rëy ak di feet ci kumpo bi ñu demee ba ci ay boor yu 20h15 ami étudiants yu gàddu seeni casserole ak seeni palaat ak seeni vuvuzela di kandang-kandangi loolee nag moo tànqal waa kékindoo yu doon feetu seen 72 heures ñu jóg ñoom it dal ci seen kaw xeexooye jolli fukki nit ak lu teg l'Observateur nee nañu jëlee nañ cee gaañu-gaañu Les Échos nañu Ousmane Sonko concert casserole yi mu woote woon démb wéet na ca ndax askan wi wëng lañu ko def nekk ci seeni yitte bu weesoo université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bu weesoo ca Ndar wala ci commune bu Ziguinchor amul feneen ci réew mi foo xam ne ay bool yëngu na fa Le Témoin mi tudde yëf yi Bercy 2 lim ñu ci tegal moo di yëf yi dese naa dox concert de casserole bu démb bi xumbewul na mu xumbe woon keroog Le Vrai Journal nañu ndaanaan daanu na coup de maître ba ci coup de mou Ousmane Sonko mi nga xam ne lu mu mas a woote ñu bari ànd ci ak moom démb safa dina ci xew yi Vox Populi bind ne mobilisation ba lajji li Ousmane Sonko tudde woon concert référendum sénégalais yi weddi nañ ko ca démb li mu bëggoon moo di ab concert de casserole bu gën a xumb bi woon keroog waaye malheureusement ci moom askan wi faale wuñu ko source nañu li yàq xew démb yi moo di nit ñi tabaski gi lañ gën a tal ci di dajale ay weñ ak xotti palaat ak xotti ci naan ñi ngi koy tëgg Tribune ko moo taxit li am démb ci réew mi bu dee concert it casserole moom amu ci un concert sans casserole la Sénégal nañu Ousmane Sonko ak waa Yewwi lajj nañu démb loolee waxatuñu ko li des kay moo di lan lañu mën a jàngee ci seen fiasco bu rëy bi ñu dund démb ministre de la République ba woon di Amadou Ba nii ci xët mu njëkk Vox Populi ay concert de casserole sax dañoo munta tere askanu Sénégal dégg riirum jaloore ji Macky Sall am ci réew mi Lat Diop directeur général bu LONASE responsable APR ci Guédiawaye ne ñu ci direct news Ousmane Sonko na xam ne tuuti na ci taal Sénégal kudul moom sax mënut a yëngal réew mi li tëye Sénégal jiitu na ab juddoom nee na waaye Yewwi Askan Wi bu ñu toogee naan dafa am ay kilifa diine yu leen ñaan ba tax ñu teggi seen tànk annuler seen manifestation bi waxuñu dëgg dañuy wax lu leen neex dañu koy taafantaloo rek aw lay la wu ñu jafando waaye lii dëgg tey dëgg moo di Ousmane Sonko ki gaay mi ci opposition bi ab defante la ñu doon daw Lat Diop ne te ñoom sax seeni wax dafa jaratu duma sa doom ne ñoo fi taxawoon ne liste nationale bu Yewwi Askan Wi bu bokkul ci élection législative yi ay woote do am ci réew mi loolu ñu def lan moo ko gën a doon waxeet wax ne li ñu bëgg ñoom ñu ci opposition bi bu amee bëccëgu ndara kàmm la ñu fiy sàg di sagub kilifa diine ci réew mi lu jëm ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy jaaba jonge ci réew mi Lat Diop ne bu dee mooy intérêt Sénégal danañu ko def ci l'Observateur mu ne ñu fa Ousmane Sonko su bëggee lu mu wax na wax ci élément yu force spéciale yi ñu jàpp ndax ba léegi kenn dégg ko mu yëy yàbbi ci Vox Populi dolli ñu ci ne moom Lat Diop dolli na ci ne képp kuy ministre député wala directeur général bu bokk ci nguur gi boo toogee ne pat bàyyi ñuy songu état bi ak di songu njiitu réew mi xamal ne defoo jëfi gor dañoo war a génn défendre njiitu réew mi diggam ak ennemi public numéro 1 bii di Ousmane Sonko Moustapha Niass tàggatoo na ca boppu assemblée nationale l'Observateur Sud Quotidien Le Mandat Le Quotidien Bës Bi Le Jour Rewmi Quotidien ak journal L'Info ñoom ñëpp a xëyee xibaar bi Rewmi Quotidien di ñu xamal ne ci 13e législature bi jeex démb ca la àndaale moom Moustapha Niass Le Mandat nañu waaye seet nañu ne démb ba muy dem député yi fara ci opposition bi dañu koo soofantal Sud Quotidien nañu liy wax ji jamono ji nag moo di lan mooy doon ëllëgu parti bii di AFP ndax Moustapha Niass leader charismatique bi retraité na parti bi tumuraanke na ay structure te it gis nañu ne seen quota ci biir Benno Bokk Yaakaar mi ngi wàññeeku li yokk anki dina kay nee nañu moo di limuk nit ñi faatu ci gaalu looco gi tàkkoon ci waaxi Kafountine yi léegi ñoo ngi toll ci fukki doomi aadama ak juróom yu ca ñàkk seen bakkan procureur bu Ziguinchor moo ko xamle démb La Tribune nañu musiba mi yamu rekk ci fukki doomi aadama ak juróom yi ñàkk seen bakkan ci accident bi ndax ci ñi newoon ca gaal ga am na ci ñoom juróom fukki yoo xam ne ba léegi dañoo réer ci géej gi NCA assurance auto seen gaami di Clérisim ak Déodran Malaysia Umo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi jaajëfal ko Mouhamed Ndiaye mbokk jàngan jëf xibaar yi buur na gën na ca fas jëye jam ca Kafountine ab gaal bu fa suux ba fukki bakkan ak juróom rot ca procureur ne nag dina topp ñenn ñi ci sax jamono jile am na juróom-ñaar ya ñu yóbbu ca garde à vue ngir trafic migrant waaye tamit àdduna moom it di procureur bu Ziguinchor ci mbiru Idrissa Goudiaby di ab ndaw mi ñàkk bakkanam ci manifeste yi fa amoon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin bi ñu weesu
député bi di Mame Diarra Fam moom it ne dafa fas yéene yóbbu nguur gi ca yoon ndax dañoo respectul benn yoon lépp luy àq ak yelleefam. ay ndombal tànk yu bees ca Parti démocratique sénégalais gannaaw paccoxo bi fa amoon ci investiture yu weesu Nafissatou Diallo nag moo fa wuutu kii di Mayoro Faye ca secrétariat national Charles bi nga xam ne foofee ca Kafountine moom moo daal di suux ba daal waral fukki bakkan ak juróom daal di ca xor procureur bu république nag près tribunal bu grande instance bu Ziguinchor ne daal ci jamono jile ña nga yóbbu ca garde à vue juróom-ñaari doomi aadama ñu war leen sax déféré ci ay waxtu ñu dëgmal li ñu toppee nag mooy fexe daal ba booloo ngir amal yenn yi di nax ay nit waaye tamit mbiru organiser ay migration di ñu war a dem mbëkki ba ñàkk seen i bakkan ci yoon wi waaye tamit moom mi di Pape Ismaïla Diallo yëkkati waat na ay kàddu jëmale ko ci dossier wu Idrissa Goudiaby di ab ndaw bu ñu faatoon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin bi weesu leexal rek Lamine Ba. procureur bu Ziguinchor daanaka dëggal na xibaar yi nga xam ne jiit na ci li nga xam ne nag moo di gaal gi suuf fa nga xam ne nag moo di waax yu Kafountine muy li jëm ci wàllu limu bakkan doomu aadama yi nga xam ne rot nañ ci l'accident boobee ba ci ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu métti métti lépp procureur ñëwaat na ci Pape Ismaïla Diallo ne am na enquête bi nga xam ne tijji nañ ko ci ba tax na am na ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo jamono ji déjà ba nga xam ni ci la mbir bi jéyee bi amee ubbi nañ ci tàng-tàng bi ab l'enquête am na nag ñu bokk ci mbir mi ñu bokk ci jéyee bi ñi nga xam ni identifié nañ leen ba mu leer nañ te jamono yi ñu toll gendarmerie nationale jot na def lu ñu tuddee ay avis de recherche ak arrestation ci bésu tey mën naa leen confirmer ni dëggal leen ni am na ci juróom-ñaareelu nit bi nga xam ne dafa bokkoon ci jéyee bi boo xam ne jot nañ ko teg loxo l'enquête bi bu paree ñooñu ñëpp daañ leen déférer au niveau du parquet de Ziguinchor maanaam dinañu leen indil ñun procureur bu ko defee ñu war leen mën a topp. beneen ponk bi nga xam ne nag procureur bu Ziguinchor waxtaanee na ko moo ngi jëm ci faatu ki nga xam ne nag moo di Idrissa Goudiaby di kooku nga xam ne nag bakkanam rot na ci manifestation yi 17 juin yi nga xam ne Yewwi Askan Wi amoon na ko fi ci Ziguinchor mu am ay kàddu yi nga xam ne nag ñoo ngi koy yëkkati jamono ji ne kilifa yi ñëw téye li nga xam ne nag moo di néew bi waaye nee ne loolu amul famille bi moo laaj li nga xam ne moo di contre expertise médicale ba tax na loolu téye li nga xam ne nag moo di néew bi ba léegi. xibaar nag yi nga xam ni jot na génn ci ni dañoo bañ a joxe néew yi damaa bëgg leeral ni loolu dëppoowul ak li am ndaxte ñenn ci famille yi ñoom ñoo sàkku pour ñu may leen ñu def maanaam lu ñu tuddee contre expertise ndaxte maanaam expertise ba ñu defoon doyu leen lu leen yoon may la nag demande bu ni mel ñun ñi ngi ci disposition wu nangu ko ndaxte ñun li ñu ñor mooy l'enquête bi tegu ci yoon te bañ a am benn parparloo. ci ñaari ponk yi nga xam ne nag Pape Ismaïla Diallo waxtaanee na ko jot naa dalal xel yi nee nag justice dana def liggéeyam ba ñi nga xam ne seen loxo laale na ak ñaari mbir yooyee ñu wuyu ci kanam justice bi. qualification coupe du monde 2023 ñu jagleel ko góor ñi yëf yi nag danañ ko daal di door tiki tey jii ci Alexandre ci Égypte googule sax mi dalal lii di po mi digganteem ak Sénégal lay daal di doon tey jii ci ngoon ci bu 18h jotee fàttali nag ci tournoi bi ñu doon amal Ndakaaru fii nii Sénégal jotoon naa am ndam ci digganteem ak ñii di waa Égypte 75-57 Youssou Ndoye bokkoon si joueur yu si gënoon a ràññee ko ci googule jongante yeneen adversaire u Sénégal moo di République démocratique du Congo ak ñii di waa Kenya bu loolu weesoo ñu dal di waxtaane wàllu handball ak lii di njeexito de saison bi ak Coupe du Sénégal niki samedi gi lañ koy dal di amal ci stade Iba Mar Diop ci góor ñi nga xam te daal ñoo fay dal di tase diggante Israël ak Université Gaston Berger jigéen ña jamono dina dal di tase ak ñii di waa Diso ku yore bu mu jokkoo ba ci biir fédération sénégalaise bu handball mu ngi ciy yëkkati ay kaddu Sambou Biagui ñu déglu ko ci micro Mohamed Diop. dina doon ñaari match yu am solo ñaari final yu am solo d'abord bi ci njëkk mooy ci jigéen ñi diggante jamono handball club ak Diso ñaar ñi lee ñoom ñoo daje woon l'année dernière maanaam daaw ñoom ñoo daje woon ren ji ñu ñëwaat di daje kon doolu revanche la daaw nag Diso moo ko gañe woon moo tax jamono dafay ñëw pour jël revanche am ci kanam nag moom mooy Diso mais Diso fu mu toll nii dafa xaw a mel ni kon gaynde gu gaañu ndaxte ci maanaam samedi bële passé dafa ñàkk li nga xamante ne moom mooy titre champion diggante moom ak ki nga xam ne moom mooy ISEC nag remporté pour la première fois li nga xamante ne moom mooy titre de champion du Sénégal kon moom Diso dañ ko surprendre ci match boobule bëggul nag bilee kon pour sauver saison am mu bañ a def saison blanche pour équipe bi nga xamante ne véritablement moom moo jëloon lépp l'année dernière donc dana def kéem kattanam ba gagné ki nga xam ne moom mooy jamono ci wàllu góor ñi dina nekk aussi match bu am solo bi doon na diggante ay ñaari équipe la yoo xamante ne ñu ngi jógee ci région yi bi ci njëkk mooy US Rail tàmm na joué li nga xamante ne moom mooy final war a daje ak UGB
UGB Université Gaston Berger kon match boobule match bu am solo la UGB di équipe boo xamante ne véritablement surprendre ñu bëri parce que dafay jouer handball boo xamante ne véritablement ñëpp naw nañ ko kon mën nañ jàpp ne dina nekk match bu am solo diggante US Rail ak ki nga xam ne moom mooy kii di UGB samedi en Coupe du Sénégal. jërëjëf Sambo Biagui bu loolu weesoo ñu daal di waxtaane lii di CAF Awards yi di sargal bi nga xamante ne confédération africaine bu football da koy amal la at gu ne ren gi nag danañ ko daal di amal ci li nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique jigéen ñi ñu nar kaa door ni ki ëllëg ca Maroc Sénégal nag ma nga ca jàppale nag ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé bokk na ci entraîneur yi nga xamante ni ñoom lañ daal di tabba ngir ñu daal di jël titre meilleur entraîneur kii di Kamou Malo di doonoon jamono ci Coupe d'Afrique bi weesu doonoon entraîneur bu Burkina Faso ma nga ca Florent Ibenge moom tamit ma nga ca ak Amir Abou moom mi yore woon équipe bi nga xam ne moo di Comore jamono gi ne moom mooy tàggat équipe bi nga xamante ni moom moo di Mauritanie yëf yi nag danañ ko daal di siiwal incha allah ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet ci CAF Awards yi ci wàllu football yi tamit ni ki démb lañ daal di siiwal liste joueurs yi am na juróomi doomu Sénégal yi nga xam ne ña nga ca ka nga xamante ne nag moom la ñëpp di bàyyi xel jamono gi moom moo di Sadio Mané moom mu dal di wutu boppam ci titre Ballon d'Or africain leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam ci footballu jigéen yooyu nga xam ne jot naa ko wax yi léegi yëf yi danañ ko daal di door ni ki ëllëg Sénégal moom dina daal di tase dimanche ak ñi di waa Ouganda ci match bu njëkk Sénégal bokk na poule ak Ouganda Burkina Faso ak Maroc mi nga xam te moo ko daal di organiser bu loolu weesoo Seydou ñu daal di waxtaane wàllum jënd ak jaayam joueur di transfert ni ki tey ji suba gi léegi la ñu ko daal di siwal kii di Corentin Tolisso di doomu France nekkoon ca Bayern Munich daal di am ñaar fukki at ak juróom-ñaar moom daal dina jóge foofu ca Bayern Munich ndax contrat am dafa jeexoon mu libroon daal dina dellu ci Olympique Lyonnais démb ak tey ñu ngi ko doon wax waaye yëf yi tey yi suba gi la daal di sotti si lañ ko daal di officialiser jaarale ko ci jumtukaay xarala yi ak équipe bi nga xam te ne moo di Lyon ñoom nag la ñu xamle ni moo di milieu terrain français boobu jot football ak équipe nationale bu France jot naa am 28 sélection daal di dugal ñaari bit xaatim bi nga xam te ne moo daal dox seen diggante moo di juróomi at. jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. RFM rajo askan wi. ñu ànd ak xibaar ñeel caada yi ak Anna Rocha. maa ngi leen di nuyu mbokk yi édition bu njëkk festival international de littérature de Dakar door na édition bu njëkk boo xam ne liñ ci war a gën a waxtaanee di thème bi di littérature ak conflit écrivain poète bi di Amadou Elimane Kane moom moo doon prononcé leçon inaugurale bi ci cérémonie d'ouverture bi muy wax nag moment bu am solo la ci littérature du Sénégal. la ma ci mën wax rek mooy ni doomu aadama da ngay moom sa bopp. da ngay moom sa bopp et da ngay xam sa bopp et coow li lu muy rëy yëpp ak wax bi lu muy bare yëpp man benn wax bii rek laa koy tënkee muy nit dong ngay doon mais fa nga xamee ni lu ñu amee ay différence et ñu war ko nangu mooy si suñu caada maanaam ñu koy wax culture et ñun suñu culture boobu nag tey si tey lu ñu war jël xoolaat ko defaraat ko comme nu ko maam yi defaree woon et di ko gën defar pour mën jëm kanam parce que nit amul lu dul boppam et soo fekkee ni xam nga sa bopp am na yu bari ya nga xam ni doo ci dugg lépp luy fitna doo ci dugg. fukki fan ak benn ci weeru juin gile weesu ci la daal di jël prix Cénacle meilleur roman ak téereem bi di Calèche d'une demoiselle ci téereem bu njëkk Tabara nag di fexe ba ñaawlu li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la jigéen ñi di jànkonteel ci seen bërëbu liggéeykaay. jigéen la donc maa ngi daan sama doole si bërëbu liggéeykaay depuis lu ëpp fukki at mais gis naa ni que ku muy man ku muy sama morom ku si nekk rek am nga ay yenn de temps en temps donc yenn problème yoo xam ni di nga ko confronté aussi si sa bërëbu liggéeykaay te problème yooyu du dara lu dul yow li nga nekk jigéen. donc c'est pas un problème de compétence. non du problème de compétence ni rien c'est juste que dañ lay juger par rapport ak yow jigéen nga waroo def lii jigéen nga waroo mënoo lii donc lu sax ñu lay jox lii donc loolu man confronté wu naa si lu nekk lu métti loo xam ni traversé naa ko donc en ce moment là ça laa commencé bind expérience boobu noonu ak corona gi puisque université dafa tëjoon et tout donc ma am 4 mois yoo xam ni j'étais à la maison defuma woon dara donc ma génne sama yooyu si laa gisee ni effectivement benn temps waxoon naa si loolu ma koy lire mu rappelé ma souvenir boobu. waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi Tabara mooy doon ganuk seen magazine xalam di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi dig daje ëllëg incha allah.